mbokk yi gis ngeen loolu moom moo xew fi mu toll nii ci Léona ci buntu kër Baye Djili mi nga xam ne moom mooy waajuru jàmbaar yi jooju sunu lion boobu sunu gaynde boobu Pape Alassane Gueye gis ngeen gaa yaa ngi waaw mbokk yi gis ngeen ambiance boobu moom moo am Léona macha allah Seydou ngeen jàppale ma ci partager ko pour gars yi man see jot ci direct bi pour xam li xew jamono ji fii ci commune bu Léona waaw gis ngeen nee naa la football moom moo mën a boole walaay dëgg la football moo mën a boole jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan si fi nga xam ne moom moo di Léona TV man ngeen a continuer di partager lien bi ci Facebook wala nga xam ne moom moo di man ngeen a continuer di ko partager fi nga xam ne waaw moom moo di WhatsApp ak fépp loolu nii dama sonn xaati ndax nit ñi fu ne la ñuy génne fees dell macha allah ci tali bi gis ngeen les gendarmeries et tout gaa yaa ngi fi ànd ak ñun mbégte mi wallaay ndeysaan xol begga gaynde gaa ngoog seen dooma aaye woon tey vraiment li mbégte la waaw sigil nanu sagal nanu merci beaucoup grand Pape ndeysaan gis ngeen gaa yaa ngi noonu ñi jóge Longoor ñi jóge faneen ak faneen waaw jaajëf wallaay ndeysaan jaajëf merci beaucoup vraiment merci seen gars yi fii nee naa la kenn mënu ko lijjanti Sénégal moom moo gañe lu neex waaye fi mu toll nii da ngay dem gaa yaa ngi yëngu ni mu leen neexee ok merci beaucoup c'est bien sur Léona TV maximum de partager waa gis ngeen lii moom moo xew ci commune bu Léona ndeysaan nee naa la football yaa mën a boole tey nee naa la mënoo fee xàmmee kii dëkk Léona mënoo fi xàmmee tamit ki nga xam ne moom moo dëkk Coowor Longoor wala Seer wala Ndadde wala Potou wala Gabar sura gaa yaa ngi koy yëngal yaa ngi koy corote gis nga buum yaa ngi noonu maanaam gendarmerie ñooy nekk di calmer ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ndax
tali bi bari na ay nit macha allah tali bi bari na ay nit te moto yi ak oto yi gaay dañuy wane seen mbégte moo tax mbir mi demee noonu waaw Ransora ala mbég mi man góor laa fi gis bu sol yére jigéen xam naa seetaanul woon match bi dañ ne Sénégal nga na mu daal di jël yére yaayam daal di ñëw fi lew na leen lu nekk fi am barke yénente bi waaw gaynde yaa ngi nii gaynde yaa ngi nii c'est long waaw ma ne la affaire bi fii la mbégte maa ngi yaatu fii vraiment gis ngeen gars yi ni nu koy corotee et Cobra ngi noonu waaw oh vraiment ça c'est beau vraiment lii neex na ci xol vraiment mbégte maa ngi nii di leen ko jox en direct ngeen koy suivre fi nga xam ne moom moo di Léona TV di leen ko jox ngeen di seetaan fi nga li nga xam ne moom moo di mbégte mi ay ca nanu ko ànd dund ñun ñëpp on est ensemble tey nee naa la tey jii fu nekk mën naa ne neex na ci Sénégal wala nga ne bitim réew fu doomu sénégalais nekk waaye dama naan tamit fenn du Léona ndax li ma fi gis nii tey yàlla xam ne mësuma koo gis ci ambiance ci booloo ci wane li nga xam ne moom moo di cofeel ci laneen ak laneen yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla vraiment li ma doon wax naan football yaa mën a boole dëgg la gaa yaa ngi noonu man moom xam naa maa ngi sonn sax boo leen déggee li may waxee xam ne fi mu toll nii wallaay ndeysaan waaye Sénégal jar na ko Sénégal naa ne la jar na ko ok gars yi man ngeen a continuer di partager waaye man ngeen a continuer di commentaire di ànd ak ñun li nga xam ne moom moo di mbég mi comme ni ngeen ko bëggee rek incha allah kon gars yi ñoo ngi wéy nii di doxantu xam naa du ñàkk gars yi dinañu dugaat fi nga xam ne moom moo di Kër Baye Djili ki nga xam ne moom moo di Pape Alassane Gueye mi nga xam ne ndeysaan day mel ne deuxième mi-temps bi ci la dugg waaye tamit wane na fi ñu ko daan xaar toujours di wane lu rafet lu nice football loo xam ne amul fenn vraiment. ok ñu leen di bëggee bu baax a baax Daouda Sow waaw ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax Ibrahima Diop ay ca bëggee nañu la Seydou Ba ak gars yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñëpp macha allah ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane bu baax a baax a baax. Cheikh Diaye naa feral xol.
di jégalu rek da leen wax ne gis ngeen lew na su dëkk bi dafa lëndëm di jégalu bu baax a baax voilà ci qualité image yi qualité son bi ak affaire yooyu noonu xam ne ambiance bi moom moo ni waral voilà. Merci beaucoup Ibrahima Diop mu ne rafet na doomu yaay merci beaucoup Daouda Sow alhamdulilah waaw sant no war vraiment nee naa la Sénégal bu ko gañewul woon dina doy waar vraiment football na ko première mi-temps deuxième mi-temps ba li nu ci yokk ngeen gis ni mu demee toujours mi ngi ci camp yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di égyptiens yi kon donc buñ demee ba tiro bi ndam li ñëwul fi nga xam ne moom moo di Sénégal dina doy waar donc mbir mi noonu la demee vraiment xol yi feex na xol yi sedd na donc xam naa loolu lañ leen doon may ci li nga xam ne moom moo di ambiance du ñàkk tuuti bu ñu mënee def ab benn jataay boo xam ne dinañ ko def ki nga xam ne moom moo di Pape Alassane Gueye mu di Baye Djili donc dinañ ko def xam naa peut-être xolam sedd na lool ba suñu toll nii gaw ma ne bu ñu ko dékkee li nga xam ne moom moo di micro dina mën a wax normal waaye donc ñu xamee ko noonu mais xam naa jataay bi su mënee am rek incha allah dinañ leen ko digtal. ayca di si bëggee sunu gaay yi nga xam ne jamono ji xëy na nekkuñu Sénégal mais ñi ngi biti réew di daan doole waaye doon ay doomi Sénégal kon donc ñoom it ñoo ngi leen siy bëggee bu baax a baax Alassane waaw affaire bi fii la Cheikh Pape Gueye doomu commune bu Léona jeex na oh c'est allez merci. waa gisoo nee naa la moom xaw ma ndoget la maye xaw ma garambu bu la maye xaw ma lu maye moom waaye en tout cas wan na ne moom fi mu toll nii xool yaa ngi fii féex fii ci Léona voilà. saraxu góon saraxu góon kan lañ koy jox. Gaynde yaa ngi nii. Gaynde yaa ngi nii. Sénégal. C'est pas possible. donc gis ngeen fi gars yi defoon fi nga li nga xam ne moom moo di écran bi pour dajale doomi commune bu Léona ñëpp ñu bokk seetaan importance bi si am nee naa leen ku nekk mën nga toog sa ruq wala nga toog sa salle wala nga yox sa portable di connecté moo xam nga jàpp ko sax ci Léona TV man ko am waaye dañ ne doyul dinañu ñëw dajaloo ñun ñëpp ngir wane ne doomu commune bu Léona vraiment moom moo kii waaw. bu leen neexee dessiné leen ko étoile bi ñëw na li mbiri la du sas dañ ko yàgg ña faa yàgg
oh là là vraiment gars yaa ngi koy dund fii ak mbégte moo xam ne nee naa la bu yaatu la boo xam ne man ngaa xam commencement bi waaye mënoo xam yemuwaay bi barke yonente bi ndax xam naa ne ñi nga xam ne xëy na neexoo wuñu woon tey jii boo ñëwee fii nii da nga xam ne tey jii ñëpp ñoo neexoo ngir lan football moo mën a boole comme ni ma ko waxee woon seen gars yaa ngi noonu di seetaan di xool tant que ñuy joxe li nga xam ne moom moo di coupe bi ay ndeysaan ay ca lii nee naa la neex na lii nee naa la neex na feex na xol trop gis nga ñoom nii la ñu def ñoom def seen verre ñëw fi nga xam ne moom moo di si lew na ñi jógee coowar ñi jógee faneen ak faneen gis ngeen gars yi ni nu koy supporté ni muy neexee macha allah gis nga gars yaa ngi ni waaye dégg nañu bu baax a baax waaw vraiment ils sont vraiment mobilisés gis ngeen yëf yi nii la fa mujj demee bilaahi xol feex na nee naa la DJ Papisco l'enfant série de Léona wala l'enfant série de Thiowor wala nga ne l'enfant série de commune bu Léona sax laay wax boole ko ñëpp animateur bu mag bi animateur du peuple kon donc moo nekk noonu gis ngeen leen gaa yaa ngi ci ba léegi nee naa la di dab li nga xam ne moom moo di mbég mi gis ngeen ni mu demee gis ngeen Léona li fi dajaloo macha allah ci mbooloo nee naa la boo xoolee xam ne ñoom dañuy dund li nga xam ne moom moo di mbég mi waaye boo xoolee da nga naan nekkul ne waa Léona kese lañ mën naa ne fépp foo xam ne doomu commune bi ma nga fa ñoom ñoo dajaloo tey ñëw fi nga xam ne moom moo di Léona ngir seetaan si li nga xam ne moom ma di marché bi vraiment gis ngeen mbooloo mi gis ngeen leen gis ngeen mbooloo mi lii moom moo xew actuellement fi nga xam ne moom moo di Léona kon yéen a ngi koy am direct ci Léona TV DJ Papisco looy wax gars yi mbég mi nga xam ne yaa ngi koy dund jamono jii. waaw franchement jëwriñ Ndiouga macha allah am nañ mbégte ak bànneex am nañ contentement ndax boo gisee ba ni xale yu ndaw li ñuy wax mooy amu leen coupe ñu am palmarès vierge comme que yàlla suñu borom def nañu dem ba nekk ay mag bëgg a nekk kilifa nii yàlla suñu borom daal di jox ñu gis sax équipe nationale yëkkati coupe vraiment ça nous fait plaisir am nañ mbégte ak bànneex vraiment di féliciter si yóor yi waaye di féliciter également le peuple sénégalais vraiment xol sedd na kontaan nañ di ñaan yàlla rek yeneen i ndam gën a ñëw yeneen i coupe gën a ñëw muy gën a yàgg di gën a neex incha allah. merci beaucoup kooku ma nekk DJ Papisco DJ Papisco bëgg nañu la bu baax a baax Jibi Imam la nuy jokkool mu nekkoon koo xam ne mën naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal programme bi depuis ci suba ñu nekk fii taf ay affiche andi ay sonorisation teg écran naaj bi tàng waaye lépp dañ ne dañuy ñëw pour soutenir ki nga xam ne moom moo di Pape Gueye di doomu commune bu Léona ki nga xam ne nee naa la waajuram mi ngi yeewoo fii waajuram bu góor wala waajuram bu jigéen donc Jibi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. ñu ngi lay ziar bu baax a baax Ndiouga. Jibi kon day mal ne li ñu bëggoon muy dajale fi commune bu Léona mënoo xàmmee pël bi naar bi mënoo xàmmee kii fii la bokk ak fee la bokk bennoo bi ak àndandoo supporté dundandoo ambiance bi nga xam ne moom lañ doon xaar day mal ne réussir nañu ko. waaw ñun dañuy sant yàlla bu baax di kontaan bu baax a baax dañoo bég ba mënuñoo wax ndax boo xoolee ci suba ba léegi li ñu daj di takk ay baas di def lu ne ngir réussir tout tànk yeeg ñëpp taxaw ñu ànd ak suñu baay ji liggéey di waajuru Pape Gueye mi ñu ànd lépp di ko def waa commune bi ñoo gagné parce que commune Léona ñun ñëpp ñoo fi bokk daje kon bu ñu demee ba am mbégte ak victoire dañ koy sant ñëpp di am kontante bu baax a baax. lan ngay waxaat ci nga xam ne moom moo di Pape Gueye ngir xëy na bu jotee ci image yi mu xam ne commune bu Léona yëpp ñoo ngi si ginnaaw. waaw li may ñaaxaat mooy Pape Gueye rek gannaaw gagné nañ ndam li ci jàmm dama koy ñaan mu ñëw fi xam ni coupe bi indil ñu ko fii xam ni waa doomu Léona ak mbokkam ñi ngi fi di ko safoo di ko faale bëgg ko lool mu jaral lu ne nag te bàyyeeguñu nag incha allahu rabbi day gën a neex gën a yàgg. ayca merci beaucoup mu nekkoon Jibi Imam gis ngeen lu am solo li nga xam ne def na ko wax ko si macha allah ma jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Thiama nuyu naa la. ça va Ndiouga kontaan rek macha allah yal nañu ko bànneexoo nii rek di dem yal nañu ko bànneexoo nii
ban mbég moom nga gis sax tey jii gis nga fi ñoo xam ne xëy na dëkkuñu Léona waaye ci commune bi moom la ñu dëkk ñu booloo ñun ñëpp bàyyi suñuy salle bàyyi suñuy portable ñëw seetaanandoo li nga xam ne moom moo di match bi nekk si ki nga xam ne moom moo di derrière ki nga xam ne moom moo di sunu jàmbaar ji sunu gaynde gi di Pape Alassane Gueye tey ban mbég moom nga am bi nga gisee mbooloo mi ne toll fu nekk nit jóge fa. xanaa bég kontaan xam ne lii rek Sénégal rek moo ñu ñor fu ñu dem rek Sénégal lañ fay wane ba mu jeex macha allah sa kaw sa kanam nit ñi moom nit ñu mànkoo rek na la dikk rek ñu mànkoo ko nii rek bu yàggaa dañuy daan rek waaye duñ dellu ginnaaw mukk. incha allah merci beaucoup mooy da gis ko mu def vert rouge am waaw ñëw ne day supporter li nga xam ne moom moo di Sénégal DJ Amzo nuyu naa la. waaw inspecteur maa ngi lay ziar bu baax a baax. ayca Amzo ban mbég moom ngay am day man ne li ñu bëggoon mu di dajale fi nit ñi dundandoo ak ñoom ambiance ba doo xam kii damaa mere woon ak moom ak lépp nga xam ne bari na loo xam ne mën na koo dindi wane waa Sénégal wala wane waa àddina ne leen commune bu Léona ñi ngi safoo seen doom di Pape Alassane Gueye te waajuram di yewwoo fii nii tey jii boo ma doon wax mbég mi nga yëg ci sa biir xol lan nga may wax. waaw inspecteur dellu di santaat yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin nee naa la comme lii dañ ko yàggoon di wër yàlla dogal mënuñu cee jot comme li ñuy wax rek lu jot yomb tey la ko yàlla dogal tey lañ si doog a jot ñu am ci mbégte mu rëy a rëy moo xamante ni man personnellement nee naa man lii bu Sadio Mané rete waatoon planti bi damay ragal foofu dañ ma fay yëkkati mais du ma yëkkati sama bopp parce que tiit naa tiit goo xamante ni mën naa ni man gëm naa ni sax musuma ko tiit parce que musuma ko fàttaliku moo tax bi mu dugalee bal bi mbégte kese laa mën a yëg mbégte kese laa mën a yëg boo gisee lii ñaq weeg yëpp jaabante bi ci tali bi dem kër ñoom Pape Alassane Gueye fi nga xam ne fa la waajuram góor nekk fa foofu lañ nekkoon di jubilé leeg ba tey moom it mu ñuy sant bu baax a baax waaye ñu xamal ko ni mbégte gi ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que fierté la ñu am koo xamante ni suñu grand frère la mu nekk ci équipe nationale bu Sénégal di xare di rey boppam te ku ne gis ne bi mu duggee ci équipe bi tamit li nga xamante ni apporté nañu ko ci offensive bi nga xam ne moom lañ doon wër mu doon loo xamante ni lu ñuy kontaan la di ci ñaanal Sénégal yi yëpp nag ndam li nga xamante ni moom la ñu am yàlla nañu jikko waa inspecteur. kon xam naa du ñàkk diñ ko wax ne ko mu andil ñu coupe bi fi nga xam ne moom moo di fii ndax bu xoolee image yi wër àddina wala wër Sénégal ba mu jot ci li nga xam ne moom moo di image bi war na xam ne commune bu Léona ñi ngi koy bàyyi xel commune bu Léona ñi ngi si ginnaaw. waaw loolu yaakaar naa ne bu ñu ñëwee Sénégal incha allah dañ leen di ñaanal ñu ñëw ci jàmm ak salaam fekk Sénégal yëpp ci jàmm ak salaam yaakaar naa bu boobaa tamit daañ def tour parce que il faut ñoom it seen club bi may leen benn temps boo xamante ni daañ mën a récupérer parce que ku ne final xam ne dafa métti bu ñuy récupérer j'espère que ni daañ ñu ñëw indaaleel fii nga xam ne moo di Léona coupe bi nga xamante ni moom lañ jël pour une première sax ñun sunu genre gi nga xam ne bañ juddoo ba léegi mosu ñoo jàkkaarloo coupe bi lu dul maanaam dañ koy gis ci télé yi rek comme que ren nag yàlla dimbali nañ ñu fekke ko ñu jël coupe bi j'espère que danañu ko indil mu doon fierté ci ñun waaye fierté ci waajuram yi nga xamante ni aussi mooy yeewoo fii ci Léona. ok vraiment merci beaucoup DJ Amzo nee naa la xale bi nga xam ne daa xew nag barke yonente bi dafa xew si jamono moom mooy baaje mbaate muy yëngal li nga xam ne moom moo di Léona FM waaye di leen fàttali rek yéen a ngi si Léona TV di seetaan li nga xam ne moom moo di direct bi jamono ji li ngeen di am fi nga xam ne moom moo di Léona gis ngeen doomu Léona yi ñi ngi fi gis ngeen doomu Léona yi vraiment ñi ngi fi di supporter di def ay mbir yoo xam ne yu am solo la lu am njariñ la yoo xam ne vraiment boo ko xoolee rek xam ne da ngay fàttaliku waat li gars yi di wax naan football yaa mën a boole ndax tey jii nii mënoo xàmmee kii ak kii mënoo xàmmee diw fële la dëkk dañoo ñëw ngir soutenir ki nga xam ne moom moo di doomu commune bu Léona pour moo xam ne wax dëgg yàlla kat commune bu Léona ñi ngi si ginnaawam te moo xam ne tamit am na ay mbokk yoo xam ne ñu ko bëgg la ñu ko safoo lañ teg seen écran ñëw booloo bokku nday ak baay ñëw di ko supporter di ko wan tamit ne vraiment ñoom ñoo ngi sa ginnaaw xam naa message bi ñuy lancé waat rek du ñàkk mu wër àddina wala mu dem ba jot si boo xam ne coupe bi fi mu war a dem Léona daf cee war a bokk fi mu war a dem commune bu Léona daf cee bokk pour mu nekk pour une première fois boo xam ne xëy na mas nañ fee teg mas na noo gis li nga xam ne moom moo di coupe kon donc ñi ngi ko koy dagaan di ko wax incha allah xam naa dañuy wëy di ànd ak yéen rek di leen jox ay vidéo mbaate ay image yoo xam ne yéen a ngi koy dund fi ngeen nekk ñàkkul di ko dund ambiance boo xam ne bu neex la bu am solo lool. Mbaye Sow ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. ñoom nee nañ coowoor lañ jógee
ne ko ñoom nee nañ Coowoor lañ jógee barke yonente bi mais waa jeex na tàkk mais ban mbég moom ngay dund instant yi li ñu bàyyi ma sunu mbégte bi mënu ma ko comprendre parce que dama demoon ba découragé ma ni bon mais bi ma déggee ñu ne mënu ma ko seetaan ndax émotion gañ na laaj am rek ma daw nga ba Coowoor ñëw fii daw ba Coowoor ba Léona wane na Pape Gueye commune bu Léona yëpp mi ngi si ginnaawam ñun ñëpp a ngi si ginnaawam te ci kaw si kanam rek incha allah incha allah merci beaucoup sama doomu yaay nee na moom dafa ragal li nga xam ne moom moo di écran kon donc baal nañu la ko allez merci beaucoup di leen wax ne ba tey yéen a ngi jot di am li nga xam ne moom moo di seeni vidéo li nga xam ne moom moo di ambiance bi nga xam ne moom mooy daw fi mu toll nii fi nga xam ne Aïcha moom moo di ci commune bu Léona fi nga xam ne moom moo di Léona di leen ko jox waaw gars yi di ko bégee Aïcha Aïcha coupe baa ngi noonu Aïcha coupe baa ngi noonu jébbal nañ ko li nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi Aïcha an koy dund muy neex Aïcha merci kon gars yi maa ngi leen di jox dig daja xam naa ci kanam tuuti ak qualité image bu ñu mën di am donc mbir maa ngi noonu waaw Aïcha dama bëgg nga wax ma wuy ma dama bëgg nga wax ma mbégte mi ngay kontaan gi nga kontaan mais dama bëgg nga wax ko ci pulaar njogo a jarama mo kontani yo Allah ɓesdu barke o Allah ɓesdu bawɗe Allah okkan laamu men yahata yeeso ha 2012 goɗɗo jarajo fa jarama merci beaucoup jërëjëf xam naa la muy wax xaw ma ko waaye nee naa la neex na Aïcha na nga def may fi tey daa mel ne kontaan nga de waaw dama kontaan sama xol baa ngi bég quoi waaw mi ngi neex di bu la la tey dama kontaan tey mosi moom dafa neex neex waaw Sénégal football bi neex na kontaan nañu waay jërëjëf kontaan nañu Sénégal gagné na kontaan nañu waa jël nañ coupe du monde waa Sénégal sa kanam Aïcha vraiment gis ngeen ambiance boobu moo am fi nga xam ne moom moo di Léona gis ngeen xale yi nu ñu def pare macha allah def seen i sañ-sañ ñëw taxaw supporter li nga xam ne moom moo di équipe nationale waaye tamit ndeysaan soutenir jàppale ki nga xam ne moom moo di seen doom macha allah kon donc dañ leen di jox dig daje incha allah ca kanam merci beaucoup.